لم يبد مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في برايا صمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبوك جولتي مبوك طالبي ci ndigal cheikh mohamadul muntaha mbake yalla fi yek tewer wa bambe serigne ñoo la di wo ci fukel edition sante serigne touba sante cheikh radi mi amal at mu jot tren ji ñu war ko amal ci bis bi di bet biñu deggal di le dimanche 19 mai 2024 ci grand mosquée bu bambe serigne at mi nak ren ji programme bi ni lay tedde bu 9h jotté dañu dal tamel programme bi ci njangu alcorane di wacc kamil ginaaw buñ de démé ba 13h jot ñu dal di def pause dal di wajal waxtu julit tisbar bolé ko berndé agni buñ ci déké nak dal di wël animation ba 5h manam takusan bu joté ñu dal di tamlé berndel ni nga xam modi gan yi ndax waxtu yi nga xam ci lay gan yi dal di exi buñ ci jégué ba guddi jot nak ginaaw biñu bernélé gan yi ci rër yi ñu daal di duggal ci programme bi ci lool nak amna ren ji ay jankat yu bari ñu rañé len lool ci yoon bi dinañ fa tew ku melné Serigne Saliou Thiaw Akassa dana fi tew wa kurel fédération it ñom dañ fa barkel ci guddi gi ginaaw lool it Serigne Ousmane Ndaw Khadim Kébé mom itam dana fa jang buñ ci déggé nak Serigne Abdoulaye Diouf moy tam danañ fa jang ginaaw mom wa kurel Mafatoul Bichri danañ fa barkelu ci guddi gi ginaaw lolu ba tay Serigne Ousmane Fay Akassa bu Touba Ndiomb mom tam dana fa jang ginaaw mom Serigne Dame Sen ba tay Serigne Mass Ndiaye bu mbari mom tam dana fa jang ginaaw programme bu yaatu bo xamné dina am ci guddi gi buñ doy ba 2h jot nak conférence yu mag bi yoonu mbari yépp xam ko di sag di ndamu yoonu murit di Serigne Ganama Séré dana fa waxtaan bu yaatu digante 2h ba 3h dem nga xamne 1h demi dana ko waxtane lepp ci Serigne Touba ginaaw mom nak bañ demé ba 3h jot ki nga xamne modi jankat bu mag bi di Serigne Khadim Gueye dal di dugg ci geew wi bu fasiyene jang ba beur set lool moy programme jang reene inshallah taala rahman rahim barke mam borom Touba o fok serer o fok julit mi xey simna anun hu refna no gonum fo simangolum ka jeg ndigal na fatid na o yeglit jam na dine l'islam teref a changa ke imbi amana na bambe serer no ndigal sin muntaka o refan na me akhadimu rasul xoyate no fok serer yeglana den ke inya na maga koy terefu no programme ne inga da ro gre da ne onga tonke karef na bes dimas a tombe ne 19 mai no ngol no tubab en goyo o fok serer o fok talube o fok l'islam no ndigal seigne muntaka o xey jegna wuret na umret xureter na umret no ndigalum iñajo no barke mam borom Touba en yeglo nu ne ren in way koy o fok julit fop o fok serer fop o pal o serer in ngajero o leng in koyo uma islam ku wagna tewid fato tewid na besana dap ne koy nene wondoru ngir santo a Serigne Touba bato santo a Serigne Touba no ke andona ye ajalana ni in murid kaga waralu o ngato ngefo o xoyole umbuga yegla nune besane de dap ne nene wondor ka bo engas no bo 9h fadna kan alquran karima jangel maga inde tango bo waxtu le nga fad na lel 1h xante ñot no tuluñ na a cho toke andone ay kené téré ber ndeké né in entité no ten rek bo waxtu na nga passé init xana jégg waxtan diiné rakas na andone ay xana jégg fop arok kam dap né a fi angaan koy in codo nun ke andona ye kene ten refu xiwal ke andona ye te genar we fo te non besana adni ko na haput den so en garo fanun ne o yengole won dorka en goyo te jajang woni nun bugna nan akon den
in ertino na serigne saliou thiaw akassa waxe doonou na ten ale arf kurel nen federation ne bo inorno kaga xan serigne ousmane ndam khadim kebe xana barkelu na besane bo parena abdullah hat diouf xana barkelu otenit na besane so kurel ne mafatihul bisri touba bambe serer otenit xana tew na besane ngoyo encore ousmane fay akassa gam sena donu ten so serigne mass ndjay ambari jankatu ene fop apare ango waxani ndono ten waxe andone ne te waxtanan ka ino yengole no dine l'islam fo talube no mourid fo ne te warna fi fop waxe ne jagor ka kene aref serigne gana mesere we fop anna o yengole koy kena mukan teref waxe andone fop andana na yegonu teref serigne khadim gay o te mukka o yengole en ngoyote o fogole bambe serer ke widna bambe serer departement ke fop ino ngoya den ko hotitna bambe serer sinjan toube a jof batal a jof ngasko bola imbat ko angogom ino nga do fog serer o le fop hu wagna tew na besane fatogar ke en bugna ten koy te refuye ke en sakwa na serigne touba khadimou rasoul te bisa in ma andone mene té yakaru no tente yalla sam yakar néné roga fi adna in mbugo xou refna julit rek ko tewit na besané ndax rogo yalla xoy fokata in no ke andone ken té ngaba do na Serigne Touba e ka ref koy besana andone ka en santi tan a Serigne Touba mo xoyate o fok sérer fop wasu ha fop hak yalla sam fop ngarté na jam asoba in na jam andaku na jam roga fi anin jam wa assalamu alaykum wa rahmatullah shaytan rajim assalamu alaykum wa rahmatullah jerejeuf Serigne Touba jaarama Cheikh Rahima Fall jerejeuf Serigne Touba jaarama Mam Cheikh Rahima Fall ginaaw buñ santé mbolo mi sante mbokk julit yi di wote beus bi nga xamné ni mom lañu Serigne Touba defal di delu wat di santat yalla bu baaxa baax waye nak di soñ suñ mbokk julit yi muy mbokk talibé yi mbokk dekkando yi wote sante ak Serigne Touba da am lu cey jitu muy ak yar ak ak teggin ak jitu su ci wote wax waye wo mbolo ba pare tok sa keur mbokk julit yi ñew mbokk talibé yi ñew manam lañ la gëna na wara nawlo fekk doxé woko nañ ci gëna gurgul wat ñun ñëpp bala bëss boba ngir yalla nañ bayyi lal yi nañ bayyi keur yi nañ bayyi neeg yi wuy ci mbolo mi ci barabab Serigne Touba be muy képar Serigne Touba ge nga xamné Serigne Touba moko jaglél kullu bambe sereer kon nañu bayyi suñu yëf yi bop yi te wuy ci mbokk yi Serigne Touba de kep ko xamne ni bëgg nga jëriñ ci mom day tax nga bayyi sa yitté bop té nek ci yitté bopam boko défé Serigne bi dina la jox sa yitté bopam waya suñu bëggé né dañuy dog ba def suñu yitté bop doga jox Serigne bi la def kon ko ak mourid def na kon mourid def na buñuy wo Serigne Touba na diko sant nak nañu ñëk ci doolé yi ñëk ci poos yi ñëk ci xalaat yi ñëk ci xol yu rafet yi bo paré waya wo Serigne Touba bo paré nek sa xol am leen coy deng wala loy xalaat koko xolata sa bop ta xamne mo mourid da ngay wo Serigne Touba def na kon yow sa mourid ak bop ngay war way yoro mourid ak Serigne bi kon mbolo mi wa bambe sereer muy kullu bambe sereer nañ dafa raxat xol yu bam set nañu raxat ter yu bam set doga sol yere yu wex waye sol sa yere bu wex bo pare te mono tatan yi nga xamne ni mom nga ñom nga wo ci barab bi wax deug yalla kon jaru ñuy wote kon nañ tatan xol yu bo pare wuyisi nak ki lay wuyisi dina don ko xamne ni ku manki la wala mu don ko xamne ku xamut la wala mu don ko xamne ni da xol fi waye na xol fi Serigne Touba donc fekk ko Serigne Touba kon nak lol ci ñun ñi lay ñëkke ñun ñu woté kon wa Bambe sereer am nañ bëss bëss bi lan mo koy fay moy kennal Serigne Touba bëss bi lan mo koy fay moy kennal Serigne Touba kennal Serigne Touba na da don tip xol ba pare doga don ci cëri kon mbolam ñong leen di wo goor jigen mak ndaw jërëgen jëf